dal leen ak jàmm président de la république def na discours à la nation def lu ñuy woowee grand oral 31 décembre bi ñu génn sama naataango bi di journal Le Soleil bi mu xoolee discours boobu bi mu doglee face à face diggante président ak journaliste yi mu ne lii gàcce ngaalama virage d'espoir waaw espoir am na ci 2021 bi sama naataango yokk nii président Macky Sall répond na ci question yi waaw ci wàllu décentralisation nee na daanaka ville dañ ko dépassé leneen la ñu war a créer ci wàllu institution suñu régime politique bi lu équilibré la naka noonu emploi jeunes yi nee na dina ci def lu man ci wàllu joxe xëy su ko defee immigration clandestine jeex nee na dina wuti vaccin bi par A ou par B même bu fekkee di cher na code de la presse décret d'application yi premier conseil des ministres dañ koy signé ci wàllu éducation sexuelle polémique bi président nee na loolu bu kenn sonal ci wàllu woowule kenn du indi fi ay affaire homosexualité ci livre wala ci yeneen moom wax na du ci waxaat nee na pour loolu yëpp journal bi ne lii de moom jàpp naa ni virage espoir la sama naataango quotidien privé yi bi ñu jëlee seen xalima ne yow espoir nga gis ñun gisuñu loolu ñun leneen ñu gis ñu laaj sama naataango bi Sud Quotidien moom lan la gis sama naataango bi Sud Quotidien ne Macky Sall cautionne le projet et nargue l'opposition daanaka ci wàllu suppression des villes dindi ville yu mel ni Dakar daanaka dafa nargué opposition ku nekk xam na opposition bi d'accord ak li nu mel kon wane nee na leen yéen nee ngeen d'accord man d'accord na man mii dogal loolu lay def mooy daanaka forcé barrage sama naataango bi yokkaat na ni ci wàllu éducation sexuelle daanaka sama naataango nee na ci wàllu wole dafa clore débat bi sama naataango yokkaat ni ci wàllu nag président génn ci conseil supérieur de la magistrature bàyyi magistrat yi doxal sama naataango ne président nee na foofu lay toog du fa bouger mètre sama naataango bi Walf Quotidien ne yow Soleil gis nga espoir yow espoir nga gis man gis naa loo xamante ni daanaka yenn ni daf koy bañ mu ne amul yenn ni sax bu tàgg boppam déni ak autoglorification man loolu laa gis ci Macky Sall lu mu wax ci wàllu mandat bi ba léegi ni leerul ni wii nii non ci la nekk sama naataango yokk ni ci wàllu suppression des villes mu toll nii avant idée la woon tey jii projet la daanaka yëf yi taxaw na président loolu la bëgg da koy def man loolu laa gis naka noonu ci wàllu code de la presse daanaka beneen promesse boo xamante ni wax na ko nee na premier conseil des ministres loolu lay def ñu koy xaar sama naataango bi journal L'Observateur ne exercice bi de bu dee yàlla tax ñu wax man gis naa ni président Macky Sall passé na ko daanaka bu doon examen de jàll na ko ndaxte ku nekk gis na Macky Sall nu mu comporté au jour boobule daanaka loo ko laaj am na ci réponse sama naataango journal L'Observateur jox nag parole kii di Momar Thiam nekk expert ci wàllu communication laaj ko moom naka la gisee prestation Macky Sall bi mu ne man de gis naa Macky Sall boo xamante ni daanaka du reculer man loolaa gis buggul benn yoon changer lu fi ne indi ay coppite ci wàllu institution yi wàññi yenn pouvoir yi man gisuma Macky Sall boobu man gisuma ko de man lu ma gis Macky Sall bu fort loolu laa gis ci sama liste ka manatango jox parole Vox Populi ku ne man de loolu yëpp gis naa ko de xëy na sax lu ngeen wax noonu neew ma amul waaye man lu ma gën a metti mooy jour boobu mooy président Macky Sall daanaka depuis 20 heures mi ngi ci télé di wax rek moom kese waaw moom kan la bëgg a noyé daanaka kan la bëgg a noyé nañ waxante dëgg depuis 20 heures ba presque minuit yooyu kese 4 heures de temps loolu mooy lan man loolu mooy sama problème man atango loolu la wax le quotidien jël xalimam ne man de 2020 ñaan nañ mu dem ci jàmm mu am 2021 waaye de 2020 ak 2021 nu ma gis nii de bëriwul changement ndaxte ku nekk xam na coronavirus mi ngi fii malgré ñaani malgré lu ñu wax yëpp mi ngi fii de di def lu muy def dafa mel ni daanaka coronavirus bi du ñu def cadeau ci 2021 bi ren koo xamante ni deful cadeau Macky Sall mooy Karim Wade wow Karim Wade bind na lettre ouverte boo xamante ni def ko envoyé fu mu nekk foofu ci Qatar envoyé ko fii ci Sénégal ne yow ab Macky Sall man du ma la jox cadeau bu ne cadeau salé laa lay jox ndaxte jàpp naa ni liggéeyoo yow ak sa nguur gi yow ak sa clan yéen a di buur di bombi naka noonu yéen waa juge CREI yi daanaka tey jii man amatuma benn respect ci yéen ndaxte ku ne gis nga seen liggéey da ngeen ma jugé def lu ngeen di def toog yor seen dossier kenn gisutul leneen sama naataango Vox Populi ne Karim waxati na te mi ngi tukkuwaat président Macky Sall ci wàllu nag CREI bi sama naataango Walfadjri ne nañ ko ñaanal ndaxte fu mu toll nii président Macky Sall ci yoonu supprimer CREI la nekk ndaxte ku nekk dégg na ko ci discours bi mu def nee na lu mu bëgg mooy parquet financier waaw boo indee parquet financier looy doyati CREI sama naataango ne man waxoon naa leen ko ndaxte man bi ma déglee Mimi Touré yële bi mu ko waxee ne daanaka CREI dafa caduc man ci laa xam ni daanaka dañ koy supprimer sama naataango bi di Vox Populi xëy nag wax ci leneen waaw ci flashcard yi lu ñuy woowee flashcard sama naataango ne loolu ngi jaabaa jógee ci l'école yi waaye nag nguur gi jóg na ci
yor karawaas ne ku flash ka ma flash ka la sama naataango ne loolu la nguur gi wax de ministère de l'éducation nationale footul ci wàllu flash ka nee na nag koo xamante ni def nga leenu mel boo moyul di nga am problème ndaxte mi ngi xaar képp koo xamante ni génne na ay données personnelles nitu jàmbur bu yeboo nga préparé wu ndaxte loi bi dina dal sa kaw sama naataango yokk ni fu mu toll ni sa nguur gi mi ngi xool nu muy saisir Facebook ngir mi ngi xool nu muy saisir Facebook su ko defee ñu mën a bloqué publication yooyu le sama naataango bii di journal Record wax na ci 17e journée Premier League ci Angleterre nee nag Chelsea ak Manchester City képp koo xamante ni perte nga di nga am problème de malheur au vaincu loolu la sama naataango wax sama naataango bii di journal Stade Quotidien waxaat nag ci choc Chelsea ak City nee na nag Tottenham sous pression la nekk sama naataango bii di journal Sunu Lamb wax nag Modou Lo mbër la de écurie Rock Énergie moom moo ko yor nag boo xoolee bu baax Rock Énergie Modou Lo kese la sama naataango ne ci ñetti saison yi ñu génn nii performance sportive Rock Énergie daanaka deful ndam gannaaw kii di Modou Lo boo xoolee bu baax ñeneen yëpp defuñu fa jàlloore ci 50 combats yoo xamante ni jot nañ ko bëree ñaari fukki victoire kese lañ am fanweer yëpp défaite la jërë ngeen jëf. ca lakk ba amoon ci teenu gaz ya nekk Forteza ca Nganjaga logistique u Ali Bourton kon yegsi na ci situp Jëllëg Pël kon daanaka liggéey bi danañ ko daal di tàmbali suba ci dimanche gi ngir daal di fay safara si mun na rek daal di am ci diirub fukki fan ca Ndar liggéey ñu rek sumbu ngir gën a setal ay gox yu mel ni Pikine danañ ko rek daal di mën a matal ci at mi am na yeneen projet yu nga xamante ni maire bi fësal na ko danañ ko daal di yër kon ci suñu biir xibaaru suba si zone de libre échange africaine daanaka tàmbali na ni ki benn fan ci weeru janvier ci atum 2021 mu nekk nag ab zone yu nga xamante ni daanaka dem ak dikk gi waaye tamit lu jëm ci wàllum njënd ak njaay dafay rek daal di gën a fës ñu daal di koy xaatim ci fanweer ak ñeenti page loolee nag lan la am ju jëm nag ci njeexital ci wàllum douane dañ ko waxtaanee itamit ci xibaaru suba si tàggat yaram football ak ndoxteelu championnat tey ji ci samedi ji ñetti match ñoo nekk ci programme bi waaye match yooyu yëpp danañ ko jongante te kenn du ko fekkee boole ci daal di respecté la ñu duppee mesure barrière xibaaru tàggat yaram ci kanam lay doon ak Malal Junior Diagne yi ne kay xëyite ñoo ànd ceeg Mouhamed Ali Mouba Abdoulaye Diop mu féete ci machine bi ci micro bi Dieynaba Seydou Ba. Dieynaba Seydou Ba. dalal ak jàmm ci studio Eva Mbaye bu rajo Futur Média xibaaru suba si ñu dooree ko ak teenu gaz ya nekk foofee ca Nganjaga xam ngeen ne nag fukki fan ak juróom a ngi nii muy tàkk jëppit waaye nag suba ci dimanche gi la ñu fas yéene kon daal di tàmbali ab liggéey ngir mën a fay lakk googile ay technicien ak itamit seen ay matériel yu am solo bu société américaine bii di Forteza yegsi nañ démb ci site ba kon nag jàpp leen ne teen yi dana rek daal di wëy di lakk fileek fukki fan ci loolu nag dañuy déglu kon leeral directeur général adjoint bu Forteza International Cheikh Ndiaye lay wuyoo ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Junior. bu ñu demoon tey selon li ñu planifié dégager ko selon les normes xalaat nañ nekk fii ak une semaine à 10 jours war nañu mën a fay lakk bi maîtriser gaz bi yéeg bu doon fay lakk bi kese day yomb waaye da ngay fay lakk bi maîtriser gaz bi yéeg fay lakk bi bàyyi fi gaz bi taxu leen jóg gaz bi di génn di tas si jaww ji gaz bi tant que mi ngi génn lakk bi day continuer di tàkk foog ñu combiner ñaari objectif yooyu fay lakk bi arrêter gaz bi yéeg après nag récupérer puits bi ndax di leen ko produire ndax mën nañ ci fekk dara loolu ça vient bien après mais du sunu objectif pour l'instant. mais loolu yëpp xanaa coûté na leen xaalis bu bëri. waaw loo xam ne la nag mënul yomb ñoom seen matériel bi dañ ko dugal avion boo xam ne loolu rek mooy liggéeyam avion spécial la ñu affrété benn Antonov bu jugee Houston ñu dugal ci matériel bi mu egsee fii dugal nañ ko lu mu bon pour jëlee ko aéroport mu ñëw fii ci juróom-ñaari camion yoo xam ne du sax ay camion yu simple maanaam ay camion flatbed lañ leen di tuddee mooy camion yu gudd yi nga xam ne da nga ciy teg rek matériel bu diis donc loolu ku ko dégg di nga xam ne xaalis la ingénieurs yi itam di ñëw di liggéey at risque bi ñuy jël nit la yoo xam ne liñ leen di fay dafay cher ak sunu partenaires yi dañu toog daal di xool offre yëpp gis ne que budget rek nag da ngay xayma affaire bi nu mu lay coûter avant nga koy commencer mais li ñu xayma balaa ñoo commencer liggéey bi toll na ci 2 milliards yu manqué tuuti loolu mooy bu fekkee ne que lépp xalaat nañ ne noonu lay demee ñu wàcc ci terrain bi commencé liggéey bi mu demee noonu bu demeewul noonu ba ñu war a changer plan bi boo moytul dina ëpp loolu. kon
liggéeyu foofee waa Forteza dañ ci daal di bàyyi xel bu baax a baax beneen lakk foofee ca village bu Touba Kër Diané kon foofee nag mujj nañ ko rek daal di fay waaye la ñu nemmeeku mooy la cay yàqu-yàqu bari na loolu lu toll kon ci fukk ak juróomi kër ñoo daal di tàkk jërpéet lu jëmi tamit ci wàllu ay la ñu bay waaye tamit jur gi loolu yëpp daal di dem maanaam dafa lakk kon ba jeex ci diwaan boobu nekk ci département bu Koungheul ci diwaanu Fatick chef de village bu Touba Kër Diané di Cheikh Niang moom la ñuy rek daal di déglu jokkoo nag Oumar Ndiaye. lakk gi daal benn ndaay moo ko ci penku dëkk ba ñun takk ay sareet dem di ko fay waaye mënuñ fu ñu fuñ fekk rek mu fekk ñu ba dàq ñu fi ba ci biir dëkk bi nag moom dara desu fi du gerte du dugub du ngooñ nit daal mu ñu ngi fay benn leen di pareeguñ. borom dëkk ma ne dëkk bi ñaata néeg ñoo ci lakk. dëkk bi daal tey benn néeg desu fi gerte desu fi dara desu. salaamaaleykum sëñ bi daal lii daal maanaam mooy borom dëkk bi mënu laa wax sax fu ñu toll nii ndax dafa jaar ñu ngi si fay ndaay gi nii kenn mënu koo fay safara si daal ëpp na dayoo mboolem tund bi yëpp commune de Gent Pathé commune de mboolem nawet bi daal wax mun ngooñ amul gerte amul dugub lépp lakk na dara fas yi dee nañ xar yi sax am na si dee lépp kenn daa mën la ko wax daal sappoor gisuñ dara dëkk bi Touba Kër Diané dëkk Sëñ Mudu Mbàkke commune de Gent Pathé nawet bi daal du ngooñ du dugub du dara génn ñu dem ba Kër Baka nekk ci diwaanu Kaolack foofee ci commune bi nag daanaka nga xamante ne bay moo fa gën a fés mënuñoo am ay yoon yu ñuy rek daal di jaar ngir mën a matal seen ab liggéeyu mbay maanaam la ñu duppee piste de kon production moo tax nag lii baykat yi dañuy rek daal di am ay jafe-jafe ngir mën a kon daal di jaay la ñuy rek daal di bay diwaan googu nag ba fii amul lenn lu laale PUDC lu fa rek daal di yegg si waaye nag am nañu yaakaar ni nii ak la ñu laa di lancé lenn ci ay liggéey ngir ñu am piste de production danañu rek daal di yemb piste de production boobu nag ci fukki kilomètre ak juróom-ñett lan toll Ibrahima Diamé. Kër Baka di soog a jot wàllam ci PUDC lu jëm ci wàllu tabax yoon gox bi li nga xamante ni kon bokk na ci gox yi gën a ndóol ci wàllu infrastructure routière à part route nationale bi amul daanaka beneen xàll latéritique nga xamante ni mën na jokkalante dëkkaan yi Mamadou Ba moom mooy maire commune bu Kër Baka. bu ñu gisee commune de Kër Baka vraiment parcouru nañ ko de long en large mais piste yi bëriwu fi te loolu yaakaar naa ne ci programme d'urgence de développement communautaire bi nga xam ne dañ ko naaloon président moo ko naaloon jagleel ko commune yi afoon nañ ci ay estimation de besoin en piste man nag 40 kilomètres de piste yu ñu xam ne dañu ko programmer dañu ko nar jagleel commune de Kër Baka. te piste bi nag war a dem kon ci 18 kilomètres diggante Sikatrum ak Gobak jaar ci zone bu nga xamante ne mbéy rek lañ fiy def te béykat yi doon jànkonteel jafe-jafe yu bëree bëri rawatina nawet ngir mën a évacuer li ñu jëlee ci seen tool yi. piste boobu dina am ay infrastructure yu bëri yu ñu def mu accompagner piste yi commencé ci marché hebdomadaire bu Sikatrum luuma bu Sikatrum di am aussi ay magasins de stockage yoo xam ne day tax ñu mun a denc daare yi wala production agricole bu ñu amati ñu mun ko denc mu bañ a yàqu kon loolu lu am solo la ci fu ñu nekk nii. tabax kon lu jëm ci wàllu yoon piste de production priorité bu rëy la ci gox bi la nekk ci yoonu Gambie digganteem ak Kaolack war a jege 100 kilomètres askan wi nag am ci yaakaar bu baax ndax te jàpp nañ ne fileek juróom-ñaari weer daañu am seen piste bu mucc ayib Ibrahima Diamé Kër Baka rajo Futurs Médias. Ibrahima Diamé gannaaw bi 8h jotee ba teg juróom-ñetti simili ñu dem ba Ndar foofee nag maire ba daan na fësal ne ci at mi danañu rek daal di jeexal ay liggéeyub assainissement foofee ca goxub Pikine waaye tamit daal di yëraat place ba ñu duppee Baye Ndar mu nekk nag ay effort di liggéey nga xamante ni danañ ko rek gën a fësal rawatina nag ci wàllum daal di setal dëkk wi di Ndar waaye li gën a am solo itamit mooy daal di liggéey la ñu duppee digue de protection foofee ca Langue de Barbarie Mansour Faye moo ko daal di xamle ñu déglu ko ci micro Mouhamed Nabi Silla. le programme des 10 villes maanaam liggéey bu mu ciy liggéey ci Pikine gis nañ ko aussi ci Ngalel gis nañ ko bien que au niveau de Pikine xaw naa indi tuuti ay jafe-jafe ci askan bi nu mu nekkee donc loolu dañ ci jégalu bu liggéey bi pare jafe-jafe bi bu neex yàlla
dana dañ. dañ koy def fii ci Lille tali yëpp du nord ba sud daañu reprendre tali yi de telle sorte que ni dootuñu amati benn tali boo xam ni bu am yàqu-yàqute la au niveau donc de l'île de Saint-Louis. am nañu aussi ay bennes tasseuses yoo xam ni jënd nañ ko pour quand même mën a yokk la collecte des ordures au niveau de Saint-Louis. def nañu benn programme bu ñu tuddee kër gu nekk benn poubelle tàmbali na ci quartier yu bëri te bu neexee yàlla bu fekkee am nañu paregul fii léegi ay quelques jours wala ay quelques semaines daañu pare parce que poubelle yooyu mettre nañ ko à la disposition soit des conseils de quartier soit des délégués de quartier pour ñu mën a def la distribution. travaux mur ñi ngi def au niveau de la langue de Barbarie beneen partie ba sànc ba Gendar tàmbali na géej lu mu yëngatu dootul tere nit ñi ñu tëdd ci jàmm ak salaam aar seen kër yi. pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. ñu wax ci wàllum wér-gu-yaram xam ngeen ne coronavirus bi ma ngay wéy kon di gën di bari maanaam kaay fii ci suñu réew waaye foofee ca Ourossogui élus locaux ya fa ne daal di yëngu gannaaw ñaareelu vague bi nga xamante ni daanaka dafa tar loolu moo tax maire dëkk ba maanaam maire Ourossogui daal di kon dugg ci l'école commune yi daal di fay joxe lu toll kon ci 25 000 masques ngir dimbali gone yi waaye tamit daal di fay jox le plus produit ci wàllum cetum loxo ak yi ni mel dañuy dem ba foo fekk fa li bandel ñang bi ñaareelu vague bi lëmbee réew mi ba kaay yi ne tulek male ak kilifa yi fii toogal nguur gi tey wu ñu di fëgg seen gémmiñ di artu askan wi donte itam ubbi na ñaareelu CTE ba ca l'hôpital bu Ourossogui taxul ba mesure barrière yi maanaam lu mel ni takkum masque askan wi fulaal ko xanaa kon ngir gën a ñaax askan woowule rawatina ndaw yi élèves yi ak seen ay jàngalekat moo tax ba meerub dëkkub Ourossogui jël lu ëpp 20 junni ak juróomi masque indi ko jagleel ko mbooleem luy l'école ci biir commune bi Alioune Ndiong ci turu directeur école yi Ourossogui. maa ngi leen fàttaliku le 25 juin passé école primaire yi collège yi nekk ci Ourossogui même le lycée franchement monsieur le maire ñu ngi lay sant di la gërëm ci initiative bi nga def c'est conscient que lutter contre cette maladie mën a fagar jàngor boobu. mu nekk kon maire bu njëkk bi nga xam ni indi na tontu ci woote wàllu kilifa yi bi deuxième vague bi tàmbaleeg léegi maître Moussa Bokar Thiam xamal ni dina taxaw tembe ngir jàppale gars yi ci biir xeex bi. enseignants yi tey jii léegi seen rôle aussi mooy aar xale yi aar njaboot yi tey jii gis nañu affaire bi reprendre na encore moo tax ñu indi ay masque xale pour ñu mën ko takk ñaan nag directeurs yi ak enseignants yi ñu veiller à ce que xale yi takk seen masque très important parce que ça protège dañ gën a suivre situation bi si. laata sax limu bu takku masque bi nga xam ne fii mu ne mboolem kuy écolier wala ngay jàngalekat mun nga ko toogaale ngir fàggu sa bopp bu baax a baax ci mbas mi maire dëkk bu Ourossogui indi na sax ab ambulance bi nga xam ni ñu tawat moo ñëw ngir jàppale leen ci anam yi ñuy jokkook hôpital bu Ourossogui mu nekkoon seen atango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM. Ali Bandel Niang di la gërëm bu baax a baax gannaaw lañu rek daal di fësal ci dugal njàngum sëy mi ci biir programme scolaire rawatina nag bu primaire kon président de la République di gi ngeen la mu ca rek daal di wax lu ñeel mbir moomu nee na ñi nga xamante ni ñoom ñoo kon duñu bàyyi xel bu baax a baax ne tey jii duñu rek daal di soppi lu jëm nag ci programme gone yi te nag du UNESCO wala sax Nations Unies ñoom ñoo mën a imposer Sénégal ñu daal di soppi kon seen programme ci l'école yi loolu tax ONG islamique Jamra kon di ko rek daal di rafetlu bu baax a baax ci weneen wàll waa CUSEMS authentique ne nag nguur gi rawatina nag njiitu réew mi bu mu rek daal di kon nëbb wala am yenn yu muy rek daal di nëbb kon askanub Sénégal Aminata Ba. débat bi jëm jàngale wàllub sëy ci l'école yi Mame Makhtar Gueye di vice-président bu ONG Jamra di rafetlu taxawaay bi ci njiitu réew mi am. yëkkati na kàddu yu dëgër tontu président dafa leer nañ nee na xel demul en tout cas tant que mu ngi fi moom di jiite réew mi ñuy fob lii nga xam ne ngor bu ko dire bu ko di ko fi dugal loolu nag la ñu bëgg président na ci mooy dëgër ci. wuute lool ak Dambodj moom secrétaire général bu CUSEMS authentique jàpp ne njiitu réew mi dafa bëgg nax askan wi dakkal itam ñi ñaxtu ci bile mbir.
li président de la république wax ko lu dul pour dalal xelu sénégalais yi bu ko defee sénégalais yi jàpp ni mbir mi jeex na moom loolu mu wax li gënoon a yomb mooy mu bind officiellement UNESCO wax ko ni ko léegi bu leen defati benn atelier Sénégal ñun d'accorduñ ci ñu dugal njàngalem sëy ci biir école bi ak njàngalem góor jigéen dans un régime présidentiel amul benn ministre boo xam ne ñeme nga fee toog di waxtaane lu mel noonu te président de la république yëgu ko waaye daan ñëw ci yeneeni anam yeneeni pexe pour mën koo dugal ndax agenda boobu c'est un agenda mondial. UNESCO daal di fiy sulli lu jëm ci jàngale wàllu sëy ci l'école yi lii nag daal di indi coow lu bëri donte bu fekkee ni sax autorité yi génn nañ ngir dalal xel yi waaye ba tey coow li mu ngi wéy lii nag di wane débat bi jeexagul. donte sax kon njiitu réew mi àdduna ci jëmale terewul ab délégation bu communauté xaadre ñoom dem nañu ci àjjuma ji foofee ca Touba daje kon xalif général di Mouride loole nag ngir waxtaan ak njabootu kon waa Touba rawatina nag suñu kilifa diine yi ci li nga xamante ni moom moo jëm kon ci la ñu bëgg maanaam dugal njàngum sëy bi ci biir l'école yi Serigne Abdourahmane Kounta lañ ciy déglu ci micro Marema Diop. pour li nga xam ne tey mooy xew di ko dégg ci média bi ak réseaux sociaux yi muy njàngale mu bees moo xam ne ñu ngi ko indi tudde ko éducation sexuelle boo xam ne war na am ci école yi ak mbirum góor jigéen ak yeneen ya ca aju te ñun amuñu lu dul l'islam amuñu lu dul réew mi te mag ñi fi nekkoon bàyyi fi ndono loo xam ni ñii ñu fi bàyyi tey ñoom ñoo war a saytu ndono li kon bu ñu déggee loo xam ne lii day yàq l'islam di yàq valeur nit ki loolu danañ ci taxaw ñoom kilifa yëpp bi ñu waxtaanee ak sëriñ bi itam rafetlu na ko lool wax nañu it ni bu soobee yàlla dina ci def ay gëstu yu xóot waxtu woo xamee ni xam na fu muy teg tànkam bu boobaa na mu war a taxawee dina ko taxawee mu rafetlu ko lool it rafetlu tànk yi nga xam ni ñëwee nañ ko te sëriñ bi yónni ñu kon ñun itam ci sunu taxawaay bi ñu ngi wax ak njabootu kilifa diine yëpp nag ñu bàyyi xel ci ni réew mi seenum réewa l'islam bi mooy seen diine nii ñu ñëwee fii noonu la sëriñ bi sàkkoo ci ñun ni bépp këru diine boo xam ne mi ngi fi nañ fa waxu dem fa waxtaan ak wayjur wa fa ne ak njaboot gi naqarlu li nga xam ni moo am ci réew mi. ñu wax léegi ci wàllum koom-koom ak zone de libre échange africaine mi nga xamante ni daanaka tàmbale nañ ko benn fan ci weeru janvier maanaam ni ki démb mu nekk nag ay déggoo yu kan ay dëkk Afrique daal di xaatim rawatina nag ci wàllum njënd ak njaay waaye loolee nag lan lay laale ci kon koppar yi nga xamante ne waa douane sénégalaise ñu koy dugal kon ci réew mi Amadou Seck nekk président bu union des professionnels industriels ak commerçants yi nekk fii ci Sénégal di am xalaat ne kon lañu rek daal di def li ni mel dana kon am lenn lu mu laale kon ci wàllum koom-koom waaye nag terewul ba léegi waa douane ñoom danañu mën di taxé yenn ci ay kon produits yu jóge foofee ca biti réew rawatina nag ci Afrique Amadou Seck la ñuy déglu ci jokkoom ak Makumba Beya. tey douane bi il faut que ñoom ñu xoolaat seen tooguwaay parce que boo gisee pays africains yëpp li ñuy dundee mooy ay taxes et li ci ëpp mooy droit de douane mettre ay barrières yu nga xam ne nit ki lu mu fa dugal day fay. tey il faut que suñu état yi ñu xoolaat un peu naka la ñu war a def pour que nit ñi même bu ñuy importer parce que bon peut-être am na ñuy importer ay produits finis mais tey bu ñu développer secteur industriel bi nit ñi dañuy importer ay intrants te buñ koy importer peut-être dinañ continuer fay droit de douane mais buñ koy génnee Sénégal di ko yóbbu Mali wala Burkina dëkk yooyu du am droit de douane donc dañuy gagner parce que tey effet inverse bi moo am c'est-à-dire que ñun bu ñuy importer ingrédients yi ñuy liggéeyee du ñu fay droit de douane mais bu ñu koy jël di ko yóbbu Mali dañuy fay droit de douane loolu nag loolu moo nar a indi changement bu mag bu nga xam ni par exemple douane da lay autoriser li ñu naan admission temporaire pour perfectionnement c'est-à-dire dafa naan comme yow da ngay indi ingrédients yi nar ko jaay Mali doo fay droit de douane mais par contre boo ko yóbbu Mali da ngay malien bi day fay droit de douane. tàggat yaram nga noo bi 8h jotee ba teg fukki simili ak juróom ñett ñu andi Cheikh Malal Junior Diagne. jangeen jëf ñu daal yi tàmbalee tàggat yaram gi ak ndorteelu championnat Ligue 1 bu Sénégal juróom-ñeent ci weer gannaaw ba nu ko tàggalee woon ndax coronavirus ji daanu ko tàmbali ci samedi gi ne programme nga US Gorée moo caalale ak waa Génération Foot Jàmbaar ak waa ñaari tali ci stade Fodé Wade la ñoo dajee ci Saly
AS Douane itam dina laale ak waa SNEPS excellence bu Thiès waa ñaari tel yi war a dem fan ca Saly seen njiit la ne gannaaw ñeenti at ñu nekkoon ci ay xat-xat léegi la ñu bëgg mooy génn ci jafe-jafe yooya te xool ca kaw waaye itam seen mbool bokk na ci fexe ba daal di tegub loxo génn ci ay trophée ren ji Djibril Wade mooy président équipe bu ñaari tali. waaw métti na mais xam nga tamit ñun ay Sénégalais te aussi ay patriotes lañu mënuñu woon toog di seetaan suñu doom yi suñu jarbaat yi suñu sët yi toog ñaari at dina football boo ko seetlee toog nañu 8 à 9 mois yoo xam ne football ñu waaye nag dina yàqal footballeurs yi dina yàqal entraîneurs yi dina yàqal ñi nga xam ne ñoom ñu doon dugg ci loolu te loolu aussi ensuite comme ni ko président Augustin Senghor dina rey football yu baax a baax loo xam ne est-ce que du Sénégal dina ci mën a encore jóge loolu moo tax tey ñu tàgg suñu ndigg doog ne daal bon nañ def suñu contrat yi kattan pour que ñu mën a football boobu nag am na lu ñu jural parce que booy football amul public télévision kenn ko télévision en direct amul sponsor amul dara kenn du seetaan xam ba pare nag ñu boole ci encore footballeurs yi il faut que nga am ay thermoflage ay leneen seet ni ngeen di dëkkee ak taxawaay yooyu yëpp ay surcoût la waaye nag comme que président moo ne nañu dund ak virus bi fexe ba aussi ñu football te kenn du ko transmettre loolu yëpp aussi il faut ñun aussi ñu góorgóorlu ci def ci la nga xam ne dinañ ko ba nga xam ne daal pandémie bi dañ ko mën a xeex ba pare continuer suñu bëgg-bëgg def ko loolu nag dañ ci woon ñëpp dañuy wax ne aussi état am na lu ñu koy participer jàppale ñu si parce que aussi ñun nag ñu ko yanu fédération aussi war naa mën ci participer ligue aussi war na organiser aussi ba nga xam ne aussi difficulté yi mu nekk depuis 4 ans mu génn ci pour que aussi club yi war ci mën a bénéficier daal donc mu ngi noonu ñoo ko sommee il faut ñu naan ko mais nag aussi war nañu aussi nit ñi dégg ñu xam ne aussi ci lan la. président Djibril Wade jërëjëf ñu daal di jàpp itam ni daanu yeggali lu jëm ci gile championnat ne dimanche am na genn jongante stade de Mbour moo delaale ak waa Dakar Sacré-Cœur. football bi ca bitim réew ak li gën topp ci journée championnat Angleterre ji ne ci samedi gi ñii nag di waa Tottenham daanu joué ak waa Leeds United Crystal Palace ñoom dañoo joué ak waa Sheffield United Arsenal moo dee fekki West Bromwich Albion équipe bi di Brighton dina joué ak waa Wolverhampton Everton moom daa ñàkk ci aljuma ji West Ham moo ko fekki ba noppi dóor ko benn bal si dara. ci Espagne moom nu jàpp rek ni équipe bu Real de Madrid gi dina football ci samedi gi mu bokk si fukk ak juróom-ñaareel bi journée ni Real ak waa Celta Vigo noo dee amal jongante Villarreal itam war naa laale ak waa Levante Betis Séville dalal FC Séville loolu jongante la nar a doon Getafe war na itam jongante ak waa Valladolid. ñu daal di tëj ëttu xabaar bi ak waa volleyball gannaaw bu nu amee njiit lu bees di Amadou Anasey moom nag ne guddiñ toll li la bëgg mooy dem biti réew seeti ay ñitam ak ña yëngu ca wàllu volleyball te yooyee réew ngir waxtaan ak ñoom ba lëkkaloo dox diggante fédération Sénégal ak yooyee kuréel ngir mu doon njëriñ ci waa fédération ak ña yëngu ci volleyball ci réew mi Amadou Anasey la ñu déglu. donc yaakaar naa ni dafa jot ñu mën a reprendre suñu activités yi mais dañoo war a xalaat. xool ñun ñëpp sport yëpp du volleyball rek waaye discipline yëpp a war a booloo xalaat xool naka la ñu mën a reprendre activités yi ak mbas bi c'est vrai nag ku wax waxu sport li nga wax waxu xaalis itam mais ñun ci suñu wàllu bopp ñu ngi ut ay partenaires te man mii di wax ak yéen sax tey dama war a dem Europe waxtaan ay partenaires yi nekk France bu ma paree foofu dinaa dem côté Qatar parce que foofu tamit am naa fa ay connaissances ñu mën a waxtaan parce que ñëpp xam nañ ne actuellement xaalisu état bi doyul priorité dañoo bëri fii muy éducation muy santé et cetera donc sport bi mënatuñu xaar que état